guerre entre Israël ak Iran am ay leeral liñ ci def ndax dafa bëri yañ cay wax yoo xam ne nañ koy waxee mbir mi demeewut noonu. Israël door na ay sawaarix ay missile ca Tahran am ñam fa rey rawatina ci borom xam-xamu waa Iran ci seen ingénieurs yi ñi nga xam ne ñoo géré woon seen wàllum nucléaire bi ak loolu ak yee ci aju ak seen centrale yi am na ay dégâts yiñ fa def. Iran fayu na démb ci guddi gi sànni na ay dizaine de sawaarix ay dizaine de missiles ca Tel Avivul Kubra mooy capitalu Israël loolu am na. Iran rey na 7 soldaaru waa Israël loolu tamit lu am la lu wér la. dégâts yi nag wax dëgg yàlla lu ñuy saluer la ñu ngi ànd ak Iran à 100% di leen ñaanal yàlla defal leen ndam au delà de lu ñu nekk suñu mbokku jullit au delà de lu ñu bokk yeneen bi bokk alquran bokk yu bari ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu dul dara Israël ak position bi mu taxawee ci waa Hamas ak waa Gaza ak dégâts yi mu fa def keneen ku dul Iran bu dalee ci kaw Israël dañuy ànd ak yow loolu dafa leer. wute nañu ak ñi nga xam ne nag dañuy pas-pas da leen sonal ndax Iran ay site dañu am ay wax yi ñu ciy wax loolu dinañ ci dëkk. li ma bëgg a leeral mooy démb ba tey maa ngi gis ay vidéo yoo xam ne jàpp naa ni sénégalais yi rawatina ñenn ñi war nañ yeewu gu toll ni war nañ mën a xàmmee vidéo yi ñu créé yi ñu monté defar ko par rapport ak intelligence artificielle bi ak ni mu développé léegi ak vidéo yi nga xam ne ay dëgg la. bëri na vidéo yi ma gis demeewut noonu. Israël am na problème mu dëkku yenn misilu waa Iran yi ba misil yi jàll dugg seen dëkk def fa ay dégâts loolu lu am la waaye nag gis naa ci ay vidéo yoo xam ne existé wul def leen dànk ci information yi. beneen ba ca topp it mooy maa ngi dégg ñu ne Poutine réagir na dugg na fi génn fi loolu tamit amut fake news la loolu amagut te guerre bi yaakaaruma mu romb une semaine yàlla na Iran am ndam ci seen kaw nag làpp leen làpp yu baax loolu la ñuy ñaan yàlla waaye yaakaaruma mu romb ko. beneen ba ca topp mooy Pakistan ñoom ñoo def benn déclaration bi buy wane ni bu mbir mi naree ëppi loxo wala bu jéggee dayoo ñoom taxaw nañ pour jàppale Iran. France seen président bi di Macron seytaane la foo natt seytaane bi rek weesu na ko gis ngeen moom moo njëkk a génn fii di wane ni day jàppale waa sioniste yi waa Israël day jàppale waa Israël. France moom moo tax man position bi ma amoon ci ñoom du mos a changé seen président bi ku ko gën a nekk naa fekk amul. Amérique nee nañ dañuy maandu ci mbir mi donte ni man seen dof boobu nekk foofu ay waxam du ma ci basé wu Trump moom ndax fan yee passé gis ngeen ni loolu la mën a wax ndax ñu ngi doon def ay démarches entre ñoom ak waa Iran di xool nu ñuy négocier ak yooyu loolu ku yàgg topp information yi di nga ci xam dara moo tax ñoom nii rek lañ mën a waxee waaye nag wax ji bu ci kenn wóor bu leen ci basé wu à 100%. beneen ba ca topp mooy ñun en tant que ay jullit li Israël def waa Gaza ñun suñ position lu mu war a nekk rek mooy képp koo xam ne mu ngi làpp Israël dañoo war a ànd ak yow rawatina suñu mbokk jullit yi di waa Iran donte ni ay site lañ ñeneen ñi nekk ay ahlu sunna am lu ñu wuteeg ñoom waaye lu ñu boole jàppaan moo ëpp lu ñu tàkkale kon nag mbir mi yenn saa yi man damay seetaan yenn xanaat mais boo déggee yenn borom xam-xam ni ñuy waxee seen position ci Iran naan Iran day mbëw rek du màtte day nangam sangam di jabaliser di yàq Iran moo tane lu mu nasax lu mu yembar comme ni ñu koy waxee bu doon noonu la demee moo tane ay téeméeri réewu jullit yi nekk fii tey ndax Iran fu leen américains yi mës a wokk xuri nañ ko donte ni nag dégâts yi leen di gars yi di teg ak ñoom buñ fayoo day am différence tuuti par rapport ak na muy méttee ci seen côté gis ngeen bañu rey Qasim Soleimani ak lu mu bon bombardé nañ ay base américains yi nekkoon ca Bagdad Irak kon loolu lu jar a saluer la lu jar a rafetlu nañ jël pas-pas tegee ko ne te jàppale suñu mbokk waa Iran mbir mi nag ñaanuñ yàlla mu continuer bu ñu sañoon ñëppay nekk ci jàmm waaye Israël moom ak lu mën a am képp kuy dal ci kawam kooku dañuy àndal te nag bu leen fàtte ni mbir mi bu continuer guerre bi bu demee ba ëppi loxo ñun ñi nga xam ne ay dëkku Afrique yi nga xam ne fii lañ nekk mun nañ subir ci conséquences yi ndax Hormuz lu ëpp ci pétrole bi fa lay jaar te barab boobu Iran dafa am doole kon nag nañ ñaan yàlla jàmm am rek Israël bàyyi tooñ ñëpp nekk ci jàmm waaye bu mënta ñàkk yàlla na yàlla rëbb waa Israël te ku seetaan Ben Netanyahu discours am bi laanatullah alayhi da ngay sentir ni kii ni mbir mi laal na ko loolu moom ñëpp xam nañ ko ndax Israël le fait que missile yi jàll ba def dégâts yi mu def biir Tel Aviv loolu déjà ça parle quelque chose kon nag yal na yàlla may Iran ndam te ngeen def ndànk ci vidéo yi nga xam ne mu ngeen jot ak boobu ngeen di partager lu ci ëpp demeewut noonu ndax Israël dañuy ñàkk seeni information façon ñàkk boo xam ne xanaa lu fiite wala lu mënta ñàkk waaye pour nga jot ci seeni defet day jafe trop loolu moom yàlla may na leen ci waaye alaa kulli xaal yàlla na yàlla jàppale waa Iran wasalaamaaleykum